Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. pétrole bi lee suul gaz du ko tere termine yéene kay ne signature contrat day daal dinay am waaw diggante Sénégal ak pétrole nord la ilaha illallah dama ne la pétrole ba jaayati nañ ko le pétrole encore vendu maa la ko wax dama ne la gis nga groupe pétrole nord waaw jàppal dina commencé na ay opération fii ci Sénégal de yaay jum wala maaju ma ne loolay dëgg xabaar ba ca boppam ndaw si nga xam ne moo leen toogal ci Sénégal gi di Safia Wandour moo ko daal di xamle yéene kay dee média gi ne fii ñuy addooni le waaw jàpp leen ne gis nga ñooñee nag dafa gum nañ lu tolloo fanweer ak juróom ci ay millions de dollars la ilaha illallah ngir wàllum licencié ak ñoom fañ jëm ëllëg ak yooyee ndax chômage bi wàññeeku sax parce que boog su populi nee na am na benn njàngati ab étude doo xam ne organisation internationale du travail waaw ñoo ko def jàppal ne Sénégal day avant ndaare la jël la ilaha illallah ci wàllum chômage maa la wax li ñi amul liggéey ci dëkk bi bari na lool dama ne la Sénégal ak ci fukki réew ci adduna bi yoo xam ne day fii la chômage bi gën a wullee njaay laa la wax téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom-ñett ci Sénégalais yëpp dañuy taxawal amuñu liggéey dama ne la Sénégal kay Burkina Faso 77% ak Syrie 50% rek leen raw ñaari réew de leen raw ñaari réew ca yàlla 24 heures yéene kaa ne waaye licence de pêche yi la day nga xam ne kon nañu koy jébal tubaab yi de pêche industrielle ba waaw Greenpeace seetalul ministre Alioune Ndoye de déedéet parce que nee na gis nga ministère bi ci boppam waaw waroon naa indi nag ay indi ci coow lii nga xam ne moo am Alioune Ndoye ci boppam war naa wax askanu Sénégal gi lée commission d'attribution licence yooyee ci bato ya fan laak naka la waa Greenpeace yamu ca Vox Populi parce que ñoom daal jàpp nañ ne waruñoo sukkandiku nag ci ay mbirum kay tëki loi ki justice ak ñeng patati patata ngir war daal di jébale nag licence de pêche gi dëkk boo xam ne ay milliards rek ana milliards u inondation ya sursaane man kay maa lay wax nag mbirum inondation yooyee kilifa yi nga xam ne député jot nañ leen a déglu laa la wax Aly Ngouille Ndiaye déglu nañu ko Abdoulaye Daouda Diallo déglu nañu ko Abdou Karim Fofana déglu nañu ko Serigne Mbaye Thiam déglu nañu ko la Sénégalais Sakho déglu nañu ko enquête yéene kaay ne coowal suuf sa day moo dox seen diggante président directeur général u Sénico waaw ñaari téeméer ci ay boromi kër yoo xam ne nag la ñuy sàkk mooy maître Abdoulaye Wade ci boppam ne di ko aate ndaxte nag fi mu nekk ni lu tolloog junni ak juróom ñaari téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn ci ay njaboot diñ ci guddi gu bët setagul laa la wax boog sobili ne coowal suuf ba léegi ni le kuréel gi njaboote imam yénne ca Grand Dakar ge ak maire ba dee suuf boole na leen parce que imam Alaaji Omar Diène waaw nee na titre foncier bi ñin lañ ko jox yàgg na Jean Baptiste Diouf maire ba ca boppam waaw nee na dëgg la maire bi moomul terrain bi waaye ñoom it amuñu ndigal autorisation ngir tabax cay Ndakaaru Ndiaye ca Jóob ko kay critique yéene kay nee na amatul traité ñu doon maye traité leen maye traité wàllu wér-gu-yaram ko kay la ko tijjee yéene kay nee na en tout cas corona ji day waaw cas importé yi nga xam ne ñu ngi jóge ca bitim réew di dikk waaw mi ngi yokk di gars yi kay taxawal nañ nag yeneen mesure barrière test négatif rek ci tukkikat yi gën a gàtt juróom ñaari fan war nañ koo def dëgg la te en place de conseil économique social et environnemental bu Aminata Touré day waaw ñoom it am na ay santaane yoo xam ne def nañ ko ngir xeex wàllum corona ji lee tribune yéene kay ne en tout cas Sénégal day waaw yàq nañ téléthon suba ba de maara di taali bi ñu waroon a jaglee nag njabootu terme sud gi lee waaw waa Sénégal day nee nañ na mbir mi tegu ci yoon xaw ma nag lan lañ bëgg a wax te biñ fi organisé nag téléthon yàggul dara ak ay sosé waaye est-ce que nekkul ne bi yoon la ca ay opposant rax lu mel ni Barthélémy Dias lu mel ni Ousmane Sonko doy na waar direct news en tout cas Sénégal day président lam ca bëgg waaw mooy numériser ak digitaliser lépp méngoo jamono rek way xarala yi waaw docteur Cheikh Ande nee na gis nga virage technologie bi la day Afrique waru koo rate de lu ko mooy rek yeneen continent yi waaw danañ ñu jiitale ti xeex baa nga ca diggante Aliou Sall day ak waa groupe des médias ubbil enquête yéene kaay journal bi nañu Aliou Sall day waaw nee na Ahmed Aïdara may revue de presse Zik FM da koo sosal la maar day taal waaw waaye ca kanam attaqué ba démb day Bougane Gueye Dany waaw nee na ba ma nekkee ci wàllum journalisme ak léegi ni lée maa ngi doog a gis kuy revue de presse ñu yóbbu ko ci tribunal Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay ne dama ne ñaar fukki at ak ñett ngi ni la ma nekk ci métier bi laa la wax monsieur le juge maa ngi doog a dégg ab revue de presse bu ñu yóbbu ca kanamu tribunal ba yéene kaay gi ne waaye Aïdara Serif day waaw kaddu ya nga xam ni kon moom la yëkkati woon nee na maa ko yëkkati waas la direct news bi ndoon maa ko wax la Babacar Mbaye Ngaraaf wax maa ko wax monsieur le juge teggiwuma ci dara last revue de presse su Zik FM ba tey ka koy def waaw nee na la ma waxoon yëpp maa ko wax dolli waat na ca sax suul gaz du ko tere xeeñ leesi ko yéene kaay ne attaqué ba ca boppam kon di Ndaari Jóob waaw moo ni amet di reetaanaale borom revue de presse bi waaw booy gis sax sa revue de presse looy wax karaaraatam ni ko xanaa suul gaz du ko tere xeeñ 24 heures yéene kaay source a ak critique yéene kaay waaw ne Aliou Sall day ma ngay sàkku na ca groupe des médias gi la ñu fay ko 1 milliard
la ilaha illallah Bougane day am na liggéey lépp nag dana leer fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre bii di ñëw. L'Observateur ne coow li dox ci diggante yaa xam ak Jéemati Fall waaw daal di ne tas Synpics day ci digg ba parce que section Synpics bu Soleil waaw d'accord ci le bureau national bi wax ne les ko yéene kaay ne Papa Diop mi nga xam ne kon nañu ko tuumal ne du ñëw assemblée nationale waaw ay ñoñam day njiital boo ko gis-gis waaw ña ngi koy défendre parce que ña ànd ak Papa Diop nee nañu maître Abdoulaye Wade nekkoon na député mais mësul teg ay tànkam ci assemblée nationale laa la wax Moustapha Niass mi nekkoon na député mësul teg ay tànkam assemblée nationale laa la wax Sud Quotidien nekk ci terrain politique ba dee Ousmane Sonko waaw daal di ne génnee opposition bi te doon di nelaw déconfiné na leen Idrissa Seck day ba léegi ni leen mi ngi ci bataanalam gi rek waa parti démocratique sénégalais Abdoulaye Wade waaw fas yéene nañoo yëngu Alaaji Malick Gakou waa grand parti day bëgguñu gars yi bàyyi leen évidence Sénégal ne en tout cas le maire de Bambilor di Ndiagne Diop day sant na yàlla di tabax nañ ab mairie bu bees tuxu nañ wàccee nañ fa ay kaamil démb Ndiagne Diop nag bañ ko laajee ci ñi nga xam ne dañ koy attaqué dafa ne jéggal naa leen te maa ngi woo na doomu Bambilor yëpp ñu ñëw rek loxo ngir dëkk bi mën a avance seen teg ngeen jógee avancé de tax na ba chargé de mission présidence bi lée Matar Ndoye ci exclusif waaw nee na man daal ñëbooloo nekk benn rek te loolee nag am nañ ci yaakaar ci ministre Ismaïla Madior Fall nam ko defee woon daal ci élection présidentielle ya boole doomu dëkk bi yëpp loolu lañ bëgg ca moom parce que te ngeen nag APR du ma leen mbir mi doxul de waaye dox bi des na yéene kaay gi ne da ngeen googee élection locale yi dana mi lool Walf Fadjri ne élection locale ya ca kaw la day waaw Mariama Sarr moom la gars yi bëgg a wàccee de men nu Mouhamed Ndiaye Rahma rek ko koy jàppale waaw parce que Mimi Touré nga ne samp ndëndëm Pape Demba Bitèye Diène Farba Sarr waaw dama ne la Abdoulaye Khouma it samp na ndëndëm dama ne Abdoulaye Khouma tamit candidat la léegi ko yéene kaay ne élection locale yooyu day waaw pourtant mel na ni gouvernement bi nag pare na ngir organiser élection locale yi de maa la ko wax parce que budget ministère u intérieur dolliwaat nañ ci juróom-ñaari milliards ngir élection yi la ilaha illallah dama ne la élection yooyu waaw mën nañ koo dàq de waaye du génn 2021 bi de déedéet est-ce que duñ organiser waale sax élection au conseil des collectivités territoriales yi comme Amady Dieng di président mouvement RAMP waaw ci tribune yéene kaay nee na ñoom ñii dañoo war a respecter population bi laa la wax te jàpp na datu élection locale yooyu loolay dëgg organiser élection locale yi de loolay dëgg waaye organiser élection locale yi de ak lu mu nekk dëgg suñu pétrole bi itam moo ko gën a nekk dëgg de daa war a leer de. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.